jàngee Muxtasar Cheikh Xalim day fuqahaa yi tere nañu nga seet weer ci almanat li almanat bi wax nga sukkandiku ca woor wala nga wori wala nga tabaski wala nga def leneen lu mu doon ci xew bi diine yi ndax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam suñu borom tabaraka wa taala waxtaan nañ ko ba tàyyi su bëggoon jullit yépp di woorandoo wala ñuy worandoo wala ñuy defandoo lenn ci kaw suuf kon mën na adopté calendrier solaire maanaam weer yi ñuy tuddee yi ñuy wax weeri tubaab nga xam ne amul wuute bu ne woon nañu woor mois de janvier wala février wala mars wala avril mai ba mu jeex jullit ñi dañuy woorandoo di woreendoo waaye suñu borom namul loolu li mu namm li ma waxoon ne dafa yeew jaamu nit ñi ak seenu saafara seenu yëpp ci li am ci suuf si li am ci adduna bi suuf si ak weer bi ak jant bi yëpp ci adduna la bokk ndax boo nekkoon àllaxira du ko mën a gis waaye ci adduna la nekk ndax noo koy gis léegi suñu borom dafa bëgg nit ki na umpale kañ lay wari wala kañ lay woor ba jant so ñu xool weer bi gis ko wala ñu ñàkk koo gis ki itam fuqaha yi nañ koy gisee ba mu waral koor wala wari leeral nañ ko ba tey soxlawul mu di ci jaaraat waaye nanguwuñu xam-xamu li ñuy wax astrologie wala astronomie ñu di ci sukkandiku ndax lu doomu aadama sosal boppam la te ñi gën a bari ay takk la yoo xam ne léeg-léeg dana bari buñ la ci waxee fukk bu juróom-ñett ñi doonee dëgg ñaar ñi ay fan lay doon te suñu borom tabaraka wa taala la yoxbun bi shakk kenn du ko jaam ci sikki sakk ndax yow bu fekkee ne xam naa bi wax na ne bis sàngam la ñuy wari bis booba jot kenn gisul weer wi da nga am sikki sàkka ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi na ngeen woor ngir gis gi bu ngeen ko gisee ngeen wari bu ngeen ko gisee gis gi daal di wax ci rajo beeg télévision yeeg yooyu yëpp yoo xam ne nit ñi war ñu koy déglu naan daañu fetal wala ñu taal safara ci kawu doj war fee nit ñi war a wari ña ko gis waaye dañoo fàtte ne weer da koy saxal xaar bii ji ñi nga xam ne ci xam-xamam lañ ko tànne ñi ko gis dañoo aajowoo tajriix ak taadil dañuy ñëw ñu woo ñi leen xam ndax jiw maanu na wala maanu bu ñu saxalee ne maanu na kii ñu saxal ne maanu na muy ñaar ñu maanu bu boobaa la ñu wax dogu ca nit ñi daal di jëwee yoon maye na ko donte weeru feeñul it loolu mooy fiq li ñuy wax sharia ak haqiqa sharia ak ngoog moom la ñu toppaloo bu fekkente ne ñi ko gis mbooloo lañu su ñëboo maanu su ñëboo bañ a maanu mbooloo mu yëgoowul buñ ko gisee yoon woor na bu dee weer koor wari na bu dee weeru kori bu fekkee ne itam ñaar ñi gis ñu ko waaye dañ ko jëlee ci mbooloo wala ñu jëlee ko ci ñaar ñu maanu wala mbooloo ñu jëlee ko ci ñaar ñu maanu wala ñu jëlee ko ci mbooloo lu ci nekk dana tax ñu war a jëfa sukkandiku ca la ñu wax ñu woor wala ñu wari boo seeti téere fiq yi nag dañu ne kenn rek bu ko gisoon doonte dafa maanu ba mel ne Seydina Omar ibn Abdul Aziz xam nga boole nañ ko ci xulafaa rashiduna yi dégg nga te bokk ci ñeent ñi dégg ñu ne kooku ku maandoo ne moom sax bu ko gisoon du tax kenn woor wala kenn wari waaye moom mi ko gis nag moom bu dee weeru koor gi war na ko waaye bu dee weeru koor du wari de dégg ngeen ni ma wax nit ki ci teg bëtam te amul ku ko ñaareel bu dee weeru koor du tax kenn woor waaye moom dana woor war na ko moom waaye bu fekkee ne weeru kori la du wari de keneen it du wari li nekk mbooloo dañu war a sàkk commission ñoo xam ne moo xam dëkk bu mu fi nekk ci ñi nga xam ne seenu gis dana waral ñii ñu woor wala ñu wari ñu séenu ko fa nga xam ne fa la ñu foogee ne fa lañ ko war a séenoo muy ci booru géej gi wala diggante boo xam ne mën nañ ko caa war a gis ñu tànn loolu ñu di ko seet bu ñu ko gisee ñu wéy ci dugg ci suñu wéy ci xam nga waxoon naa léegi ne gannaaw amul benn waxtu woo xam ne daana ko jullee ñoo Sénégal duñu dogandoom ñoom bu koor gi ñëwee duñu jàppoondoom ñoom waxtu wu ñuy xëdd duñu xëdd waxtu wu ñuy dox duñu dox naka noonu itam la koor geeg koor gi mu ne buñ ne guddi ajjuma ñoom ñaan yi ñuy wax ci guddi ajjuma ak jaamu yàlla yi ña ngi koy def ñun defaguñ ko ndax suñu jant soogul buñ ne leen qadar ña ngi ko tàmbali di ko dundal ñun dundalaguñ ko ba ba mu jotee fi ñun kon weer wi ñuy séenu itam dala gan doo dégg ñu ne ma nga dëkk sàngam nga bëgg koo ganale tey fii da ngeen a bëgg sharia daal ci fiq loolu mooy atte bi loolu la ñu atte ci sharia fuqaha yëpp wax nañ ko
bu ñu toogee nag ba jëmmi jamono am ay naar yi jóge fële bëgg a dugal suñu bopp loo xam ne sëñ Touba Alaaji Maalik ak Cheikh Sadi Mbow Mor Galaye Diaw sëñ Mbacke Boussa borom xam-xam ñëpp nekkoon nañu waaye ko fi ñu bëgg na dugal suñu bopp leneen duñ ko mën a dugg duñ ko mën a dugg duñ ko mën a nangu itam duñ ko mën a nangu ñu bare dañu ne islam nanguwul gan ñu ne alxuraan nanguwul gan mooy lan alxuraan li ñu fi xamoon rek boo indi ba xam beneen baat ñu tegoo neneen wala nga waxee ko neneen ñu ne alxuraan nanguwul gan wàcceel fa def l'islam it nanguwul gan ñu ngi naan ñu takki téere araam naag ñaan ci barke di araam naag loolu yëpp borom xam-xam yi fi nekkoon bari lool di ko def di gis ñu di ko def suñu cee wax dara ndax xam nañ ne lu leer la ñu toog ba nëgë ni ay naar bëgg a jéem a dugal loolu suñu bopp te li ñuy wax ñu xam la tax ñu di ko wax ak fañ ko tëgg xam ni tam lii xam ne dagal na xam fa mu sukkandiku xam lépp dañu leen di ubbi wala dañu leen di faale ñu ko nangu